di wax rek ne comme ñëpp nuñ ko waxee waxatuñu sax ay océan dégage mais grande distribution yi ci boppam niñ leen joxee suñu réew ñu nar ñoo faagaagal moom la ñuy wax océan yoo Carrefouroo képp ku ci munti doon koo xamante ni da ngaa jógee bitim réew ñëw fii pour faagaagal li nga xamante ni suñuy ndey ak suñuy bàyyi moom lañ doon dundee. Ndax bu doon loo xamante ni baax na ci réew mi fa mu jaar yëpp duñ leen fa jëlee te ñooñu gënduñu leen ci tigtal sax xanaa ñoom ñoo ñu war a jiitu kon ñun mënuñ leen a dalal ci suñu réew pour wax dëgg yàlla ñu faagaagal nu loolu bokk na ci le petit commerce bi nga xamante ni ku ne xam na ne dana ko rey ba mu dee te toujours li ñuy faral di wax du kenn moom moo opté pour naa xëy dem di jaay taabulu mbedd nit ki nag doo dem ba yàlla dimbali la nga defee la amoon démb amatul ñaata taabulu mbedd ñoom ñoo fi financé ay étude nit tey bañ doon ay ministre ñii doon fi lu ne te loolu jeexagul tey ci suba monsieur le président mun naa la woon benn vidéo marché bu ko Ziguinchor 6h du matin jigéen ñaa nga fa mel ni ku ne xam na li mu mel di daw te genre installation yi nii ñoo ñu buñ opté wuñu pour def métier moomu noonu bu ñu sañoon tey ñoom dañuy nekk à l'aise di dund ko jëpp kon buñ leen forcé koo xamante ni day ñëw faagaagal leen am naa yaakaar ne du am njariñ réew moo xam ne itam dañ naan taux de chômage bi day yokk à la seconde nga indi wax ñeneen ñoo xamante ni nii tey dañuy rey téeméeri commerçant yoo xamante ni ku ci nekk lu mu gàtt li topp sa ginnaaw ëpp na 10 jàpp 15 personnes ndax ñun dañoo am ay emploi direct ak ay emploi indirect direct yi mooy comme ni ma ko mun a waxee chauffeur yi livreur yi et cetera ainsi de suite indirect yi mooy yi nga xam ne jàng nga ba sa jàng jeex sa état joxu la liggéey xamoo foo jëm munoo dugg ci gaal yi nga ñëw gis ku mel ni ñun ne man kat damaa bëgg ngeen may jox may dem jaay di indi di versé nga nangul ko ko mu départ ci zéro franc donc boo faagaagalee ki nga xamante ni moom moo koy defal rey nga ka nga xamante ni jàng na ba am di jaasate kenn mënu koo jox liggéey mu mujj daanu si ci suñu kaw te ku ñëw yaa xam daara ja nga jógee commerce Sénégal ku ne xam na ne ña jeexal téere ya ca daara ja buñ soccoo xali may naan daa ji ba pare Dakaru moo leen di wax ne most welcome te buñ yegsee Dakar yaakaaruñu leneen lu dul commerce ak ñi nga xamante ni aussi jàng nañ ba am seen di jaasa xamuñu fu ñu jëm seen état bu leen mën a loon dara defal leen ko ñoom itam suñu kaw la ñuy daanu kon ñun ñëpp buñ daanoo suñu kaw yaakaar naa ne tey ak surtout réew moo xam ne dañoo ne les 80% de l' économie de ce pays c' est détenu par le secteur informel monsieur le président voilà le secteur informel ñii mooy ñi nga xamante ni ñoom le secteur informel on est loin nag ci ñoo xamante ni benn organisation boo xamante ni dafa nekk ci ruxam di dundee réew mi ñun dañuy dundal réew mi mais dundeewuñu réew mi bu ñu xëyee dañuy xëy ba daanaka dootu am koo waxal moom moo la yóbbu nga tëdd amuñu óoru xëy amuñu óoru wàcc dañuy enchaîné comme réew boo xamante ni seen i ndaw bëgg na développé sa esprit bi nga yor salué nañ ko bëgg nañu ndax li ko tax mooy réew yi fi développé yëpp dama gisul benn réew boo xamante ni da ciy liggéeyee comme administration Sénégal ni muy doxee ñu baam na ci kàddu yi commerçant yi nga xamante ni tey ñoom ñoo voyagé dem à l' extérieur xool dafa xew ñoom ñooy dem amatuñu heure xëy amatuñu heure wàcc kon ñii ku bëgg a développé ce pays mun nga compté ci ñoom. Li ci topp mooy jafe-jafe yi bari na grande distribution yi moom kooku moom booy ba ñu tegee ko nële parce que ñun parewul nu kenn parewuñu pour ñu def concurrence ak ñoom surtout nag ñoom ñuy def concurrence déloyal di ñu indi dëmping boo xamante ni ñun mënuñoo liggéey ci loolu ñun suñu diine sax daf ñoo permettre ngay jaay di perte suñu diine permettre nga jëndee fukk di jaayee juróom te amul lenn loo xamante ni mun nañu ko imposé lan lañ ñu fayee tey marché yi dañoo salté wala da ngeen naa def nii wala da ngeen naa def naan dama ne ñi leen moom sax France ñoom gënul ñoo set ñun ñoo leen gën a set foofu dañ ñoo dimbalewul dañ ñoo jàppalewul mais ku ñu jàppale ñu dem ñun bëriwoo ci mbartalu lañ ku ñu puus ñu dem
boñu tégué loxo touti ñu dem kenn kay moom lañ mënta defal mooy ki nga xamante ni dafa jël xeer dem teg ko ci kanam pour kàmmi suñu worom daal di dem dem nañu à travers tout le monde nañ ci chaque jour damay wax gars yi à Dubaï ne leen gis nga indien yi ak chinois yi ngeen di wax koo ci départ a noor bu ngeen defee ren ba diwel bu ñëwee bu la waxee si bu ndabe ram da ngay daw mais c'est parce que c'est les états ñoom ñoo leen di jàppale di leen pouf mais fii au contraire commerçant moom Seydina Aliou Ndao day faral di wax ne ku am saa booy ba nga saako ndax li ko tax mooy saa yoo saxawee ci port beeg fu mu munti doon ñëpp dañoo yaakaar ne sa kaw lañ war a dund te amoo loo xamante ni dul jeex la kon loolu bëgg na ñu ci dimbali bu baax a baax a baax a baax ndax garantisation moom waxuñu seen i wax la ca topp mooy problème yi ñuy jànkonteel moo xam ci port beeg moo xam fu mu munti doon ku bëgg sa réew mbooloo mi wala population ba fa nekk xam ne defal nga leen lu baax dama yaakaar ne war nga ko mun a consommer ci li nga xamante ni moom la ñuy dundee te li ñuy dundee comme yàlla dogal na suñu loxo lañ ko teg pour ñu koy dugal ci réew mi dama ne bu mbir mi wàññee koo ca suuf suba rek waxuma la fii waaye attan nañoo sax saraxe waxuma la maye